rahmani rahim. waaw mbokk yi jub dama dellusiwaat ak man Serigne Bassirou Ndiaye nekk fii ci Thiès rek ngir itam waxtaan ak waa YouTube ak waa Sénégal ak waa adduna bi ñu ñëw fii itam rek ci mbirum aajo yi mbirum faj aajo ak mbirum feebar te war a faj ci loolu nag tey damay ñëw rek ci ñi nga xamante ne ci benn mbir xaw a doy waar mooy képp koo xamante ne ñaari ci mbirum faj am na daal yenn feebar yoo xamante ne ci kàttanu Yàlla bu fekkente ne da ngaa sori Serigne Bassirou Ndiaye maanaam yow nga nekk koo xam ne da nga nekk ci beneen dëkk bu nekk Sénégal moo xam sax nga nekk bitim réew am na ci loo xam ne Yàlla baaxe nañu muy feebar muy dem koo xam ne da nga am aajo rek waaw kon nag li ma bëgg a wax mooy que ne ñun ci kàttanu Yàlla dinañ faj aajo nit ñi ci bu ñu ñëwee mais nit ñi itam bu soree ba mënta ñëw ndax mu am gàllankoor ci kàttanu Yàlla itam mën nañoo faj aajo ci naka maanaam bu fekkee ne tey nit ki tey sax dafa nekkoon hôpital maanaam mu am lu ñuy wax cancer bu tiit wala daal feebaru biir boo xam ne dafa tar lool wala feebaru bopp boo xam ne dafa tar lool wala boo fen ci tànk boo xam ne dafa tar lool nit kooku ci kàttanu Yàlla bu fekkente ne jokkoo nañu ak ñun ci kàttanu Yàlla fa mu nekk ca hôpital ba métit boobu mën nañu koo saafaral ci ay diir maanaam ci loo xam ne du yàgg loolu nag lu ñuy def la defal nañ ko ci ay nit kon nit ñi daal bu fekkente ne rek dëgg lañ bëgg nañu témoigner te mu wér parce que man dama ne bëgguma ku ma témoigner di fen parce que booy témoigner nit di fen itam bakkaar la waaw buy témoigner nit di fen bakkaar la yaa xam ne dañ koy def rek pour di ko dimbali ci liggéeyam moo xam itam dañ koy def pour mu am lu mu la jox waaw bu dee fen la loolu bakkaar la man dama ne ku may témoigner ngir Yàlla lii dafa am loo xam ne ñu bëri dama leen ko fay defal ñu gis ko ma bëgg nag ñoo ñu témoigner ngir Yàlla waaw ñu témoigner rek ngir Yàlla du am fen nag da ngay wax rek li nga xam ne gis nga ko te mu wér kon nit bu am feebar maanaam métit bu tar da ngay ñëw sama kër ma dindil la ko ba doo ñibbeek moom nit dana nekk hôpital nga am sa biir buy métti wala loo xam ne feebar bu tar la ci métti ma toll fi ma toll sama kër ma saafaral la ko itam nit itam mën nga nekk am na ñoo xam ne damay nekk fii Thiès ñu nekk Ndakaaru te mënuñ déplacé wu moo xam muy aajo moo xam itam muy feebar ma saafaral leen ko ci lu gaaw ci kàttanu Yàlla mooy li may wax ne ñaare ñi nga xam ne faj nañ seen aajo ci mu wér ñooñu ñaare pour nga wax leen ñu témoigner la ñaare sax duñ ko nangu wala yow li nga xam ne yaay borom xam-xam bi maanaam sa ker sax du la may nga jàpp kaay témoigner ma da ngay def li ngay def rek ngir Yàlla kon nag loolu dama bëgg nit ñi xam ko yaa xam nga sori ma yaa xam nga nekk bitim réew ci kàttanu Yàlla am na daal ay jafe-jafe yoo xam ne bu fekkee ne dañoo jokkoo ci kàttanu Yàlla jafe-jafe yooyu même su ma la sori itam ci kàttanu Yàlla mën naa kafaj ñu ñëw itam rek ci aajo bu mu mën a doon ci kàttanu Yàlla daal képp koo xam ne yaakaar nga ci Serigne Bassirou Ndiaye aajo boobu incha allah Yàlla mën na def moo xam muy feebar lu mu tar moo xam feebaru seytaane la moo xam loo xam ne dañ la liggéey moo xam muy feebar bu chronique bu yàgg itam incha allah boo ñëwee ci kàttanu Yàlla mën na def incha allah ñu saafaral la feebar boobu ci lu gaaw ci kàttanu Yàlla kon nag ñu ñëw rek feebaru adduna yi wax nañ ko am na vidéo xam ne boo ko ñëwee comme feebaru adduna yi nit ñi jamat ci ay hémorroïdes ay lu dem ni ki ñu demee ay hémorroïdes ci ñuy wax feebaru diabète en tout cas daal feebaru sew-sewaan yi nga xam ne ñooy sonal nit ci adduna yi feebar yooyu yëpp wax dëgg Yàlla dañ ciy def ay saafara yu wér a wér kon nag li taxoon sax maanaam vidéo bi ma gën ko yëkkati rek ku ñi nga xam ne danga ma sori boo ma soree te mënoo ñëw ci kàttanu Yàlla mën naa faj sa aajo loolu ma defal ko itam ay nit yu bari ñu teg seen bët ak nit ñi nga xam ne da nga am métit boo xam ne def la tere nelaw mu sonal yaa nekk hôpital yaa xam foo nekk nga woo ma ci téléphone ma saafaral la ko ci kàttanu Yàlla loolu mooy li nga xamante ne rek moom laa doon yëgal mbokk ci muy lu wér te jëflante daal ku bëgg jëflante ci lu wér daal ñëwal fii waaw fii moom lu wér a fi nekk amul tapale amul dóor marto amul dara fii lu wér a fi nekk képp koo xam ne daal yaa ngi lambatu ñëwal fii nga lambatu si fii incha allah bu ko defee am naa yaakaar ne sa aajo mën na faj asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu